salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waat ñaan leen jàmm ci Galsen TV tey la jeudi ñetti fan ci weeru avril 2025 ñu jox xibaaru yéene kaay dañ koy door rek loi interprétation bi nga xamante ne si moom lañ doon amal ca assemblée nationale nag réew mi quotidien mi ngi ñëw di xam ne daal 126 députés ñoo ko voté 20 députés nag ñoo taxaw contre mbir mi daal nga xam ne si mbir mi démb métti woon na lool ñu ne daal loi interprétation de monsieur de 2024 daal mujj na jàll démb foofu ca assemblée nationale nga xam ne si daal 126 députés ñoom ñoo ko adopté. Vox Populi dafa ñëw di wax ne amnistie la loi d'interprétation mu ne daal mat fukki waxtu ak ñaar daal yoo xamante ni si daal nekk nañ fa. ñoom député di maanaam di xëxalante nga xam ne si kenn moyut sa morom dara daal nga xam ne si daal métti woon na loolu daal nii daal la Vox Populi ñëw di xam ne daal mu ne daal fukki waxtu ak ñaar yoo xam ne si daal député yi sëgg nañ ci moo doon noonu loo xam ne si yombuloon lool journal bi ba tey ñëw na wax ca di kii di Ayib Daffé daal mu ne daal moom attaqué na ñii di société civile bi nii daal la ko Vox Populi xam ne enquête yéen kaay ñi moom dafa ñëw di xam ne daal mu ne loi bi interprétation la wala manipulation nii daal la ko enquête yéen kaay xam ne l'Observateur moom dafa ñëw di xam ne daal mu ne l'Assemblée ouvre la voie à la haute cour moom daal mi nga xam ne daal mu ne loi bi nga xam ne si woote nañ ko démb daal dana yombal ñi nga xam ne ñooy justice bi daal nga xam ne dana mën a jotee ci ñi nga xamante ne dañ leen di topp daal nii daal la ko l'Observateur xam ne Walfadjri quotidien moom dafa ñëw de xam ne daal mu ne daal képp koo xam ne si nekkoon nga ci l'ancien régime daal saw fit wurutut a toog journal bi dem na ba waxtaan kii di Macky Sall ak Antoine Diome daal mu ne ñoom ñii daal la mbir mi gën a visé daal dafa mel ne daal ñoom ñaar ñii daal la ñu gën a visé ci ancien régime bi fi jógee Ousmane Diagne nag journal bi ñëw na ci di wax ci moom daal Ousmane Diagne daal moom daal nee na kenn du ko ñaq-ñaqal kenn du ko teg pression moom daal li nga xam ne mooy yoon rek moom lay doxal ginnaaw ba nga xam ne fii député Pastef yi ñi ngi doon sàkku maanaam mbir mi gaaw loolu daal ñoom député Pastef yi daal dañoo jàpp ne mbir mi dafay yeex lool Ousmane Diagne daal xam ne daal mbir mi daal du teg mukk magistrat yi li nga xam ne mooy pression ak di leen ñàkk-ñàkkal loolu daal Ousmane Diagne ne moom loolu du ko doxee. dañuy ñëw ci beneen journal bi mooy point actu nag ginnaaw bu am si député Pastef yi daal ñu ngi jàpp na mbir mi daal ginnaaw bu ñu wote loi bi rek arrestation yi dafa war a maanaam bu ñu xëyee rek dafa war a tàmbale Ousmane Diagne nag bàyyiwul leen ci point actu daal moom daal mi ngi xam daal mbir mi daal duñ ko teg ci parparloo maanaam ci yoon lañ koy teg mbir mi daal lu muy yéex daal ci professionnalisme ca lañ koy teg daal ak daal moom daal point actu daal la mu ñëw daal mooy Ousmane Diagne daal député Pastef yi bëgg daal àndu ci ak ñoom daal mbir mi daal nañ leen daal nañ ci ànd ak indépendance gu mat sëkk ak professionnalisme mu ni daal la ko point actu xam ne ba tey moom sax dooli na ca ci journal bi di xam ne daal mu ne daal magistrat yi nit ñi doxale ci biir réew mi daal moom daal lam ca gis rek mooy gonga daal moom daal amul lu mu cay wax daal moom mii di Ousmane Diagne daal lii daal dooli na ko ci biir lii di point actu léegi yéen kaay moom dañoo di xam ne daal prix de lii ordinaire bi daal ñu ne war nañ ko wàññi suba ci aljuma ji daal nga xam ne si daal journal bi moom la ma xam ne rek mooy ñi nga xam ne ñoo jaayee jóobee ni moom danañ kontaan ci riz ordinaire bi nga xam ne si suba ci aljuma ji daal la ñu commencé wala la ñu war a commencé maanaam respecté lii di prix bi nga xam ne si ne leen daal tënkoon nañ ko ci 350 yoo xam ne si daal moom la ko askan wi war a jëndee. ki nga xam ne si mooy président bu Sénégal nag di Bassirou Diomaye Faye journal yi bëri dellusiwaat nañ ci daal nga xam ne daal moom mi doon na félicité gouvernement bu Sénégal ci njiital Ousmane Sonko daal moom daal nee leen seen liggéey rëy na loolu daal mu ngi leen di félicité di leen doole njukkal ba tey journal yi ñëw nañ ci indépendance bi nga xam ne war nañ koo amal suba maanaam 65e anniversaire bi nga xam ne si jàmbaar yi suba war nañoo présenté wu ci kanamu askan wi. nga xam ne daal suba bu ñu xëyee daal la ñuy màggal suñu juróom benn fukki at ak juróom jàmbaar yi war a wane seen bopp civil tamit war ca bokk ñu jeexal ko wàllu tàggat yaram xam ngeen ne Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass war nañoo bëri suba journal yi bëri daal gis nañ ne dana doon combat boo xam ne si du yomb ñu jeexal ko wàllu football Barcelone nag démb dafa dóor Atlético Madrid benn bal ci dara Atlético Madrid nag fekk na final ba ñii di waa Barcelone ñu war ko amal ci weeru avril bi nga xam ne si daal aller ba 4-4 lañ defoon waaye démb daal Atlético Madrid
Barcelone du ko dóor benn bal ci dara jàll ci final ba mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci Barça TV ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te partage asalaamaaleykum